شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit ñi mbokki taalibe yi ñu leen di nuyu di leen ziyaara bu baax fas yéene dikk ak yéen rek ci naafila ak bis bi tey di fukkeelu guddi ak ñett ci weeru koor. sëriñ bi nee na ku ci julli ñaari rakkan bu ca nekk nga jàng ca fatiha benn yoon boo noppee teg ca qul huwallaahu ahad juróomi yoon. sëriñ bi nee na ku ko def incha allah dees na ko tabaxal kër gu rëy ca aljanna, kër goo xam ne dana am juróom ñaari néeg bu ca nekk wurus lay doon, waaye itam néeg bu ci nekk dana am junniy lal bu ca nekk dana am junniy soxna dana ca nekk, waaye itam dees na ko ca bindal tiyaaboy ku woor 20 at ak ku julli junniy rakka. kon yàlla nañu yàlla nangul. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. شهر رمضان الذي